أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد المكين وعلى آله وأصحابه خر الميامين ومن اختفى أثرهم إلى يوم الدين ورضي الله تعالى عن شيخ الخديم نفعنا الله ببركاته بركة برم توبا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته bokki jullit bokki taalibe yi yéen ñi topp seen YouTube Alxaaji TV fu ngeen mën a nekk ci biir réew mi ak bitim réew noo ngi leen di nuyu di leen ziyaara nu dellusiwaat ak yéen ci téere bii di saafara bàkkaar mbindum Sëriñ Alxaaji Mbàkke Xaadimul Xadim yàlla na fi yàgg lool tànd ku wér bokki téere bii di du am solo di téere boo xam ne ni Sëriñ Alxaaji Mbàkke moo ko dajale mooy hadiis yoo xam ne mi ngi ko toxale ci téere bii di Naylu Awtaar téere Sëriñ Suhaybu Mbàkke boobu lépp nag di ay njariñ yoo xam ne jullit ñi mën nañ koo jariñoo muy waxi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax yonent bi waxam lépp njariñ la moom sallallahu alayhi wa sallam bismillah yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku julli ñaar fukki rakka ginnaaw timis sunu boroom tabaxal ko ab néeg ci àjjana ku julli ñaar fukki rakka ginnaaw timis nga julli ñaar fukki rakka sunu boroom tabaxal ab néeg ci àjjana yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam nee na ku julli ñeenti rakka ginnaaw timis bala nga wax ak kenn maanaa dañ ko yëkkatil yóbbu ko xilliyin te mel na ni ku dundal laylatul xadar ca masjidul aqsa mbokk yi loolu yaakaar naa ku ne mën na ko ñeenti rakka bariwut yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku julli ñeenti rakka ginnaaw timis nga julli ñeenti rakka bala ngaa wax ak kenn nga julli ñeenti rakka ki def loolu danañ ko koy yëkkatil loolu mu def danañ ko koy yëkkatil loolu yóbbu ko ci illiyin mooy barab ya ñuy nangu jëf yu baax ya te mel na ni moom mi def loolu mel na ni ku def loolu rek mel nga ni ku dundaleetul xadar ca masjidul aqsa bokk yi loolu kon di tuyaaba ju bare bari kon nañ ci farlu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku julli gee ci mbooloo noppi teg ca ñeenti rakka jàng njëkk muy génn yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku julli gee ci mbooloo noppi teg ca ñeenti rakka njëkk muy génn jàkka ja am na yoolub dundal laylatul xadar ki nga xam ne julli na gee ci mbooloo boo noppee teg ca ñeenti rakka njëkk ngay génn jàkka ja nga teg ca ñeenti rakka kon ku ko jullee ca jàkka ja nee na am nga yoolub ku dundal laylatul xadar te bokk yi yoolub laylatul xadar kenn xamu ni mu toll yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na koor gi gën ginnaaw ramadaan mooy weeru tamxarit julli gi gën ginnaaw jullik farata mooy jullik guddi yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ne koor gi gën gannaaw weeru koor gi gën ci koor yi mooy weeru tamxarit julli gi gën ginnaaw jullik farata mooy jullik maanaam julli ci guddi moo gën gannaaw julli farata yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na maa ngi leen di dénk julli guddi da leen di jegeel yàlla di leen faral bàkkaar yi di leen tere def bàkkaar di leen fegal jàngoro yaram te mooy baaxub ñu yiw ñi
di leen fegal jàngoro yaram te mooy baaxub ñi yiw ñi maanaam taxaw guddi di julli yonent bi nee na dénk nañu ko ndax day tax ñu jege sunu boroom waaye day tax sunu boroom faral ñu sunuy bàkkaar waaye day taxit ñuy mën a wattandiku li yàlla tere day taxit sunu boroom fegal ñu jàngoroy yaram julli guddi da koy fekk tey julli guddi mooy baaxub ñu yiw ñi nit ñu baax ñi loolu la mooy seenu baax mooy julli guddi lu am doole la lu am tuyaaba la bàyyi ba guddi gi lëndëm nga jóg yow dong di yàllig sa boroom mbokk yi loolu lu baax a baax la te lu ne ngi ci nag yiw bari yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na fii jaam bi di gën a jege boroomam mooy xaajub guddi gi maanaam xaajub guddi gi bu mujj bi bu ma nee di ci tudd yàlla di ko ci def baax na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ni fi jaam bi di gën a jege boroomam mooy xaajub guddi gi bu mujj bi bu ma nee di ci tudd yàlla dee ko ci def foofu la nit ki gën a jege boroomam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku am lal bu rafet ak soxna su rafet jóg ci guddi gi bàyyi bànneexam sunu boroom dana bég ci moom te dana ko ree moom sunu boroom te dana ko ree maanaam yàlla dana bég ci loolu nga def te loolu yàlla dana ci ree dana ci bég maanaam bokk yi kon daf ñuy soññ rek ci ñu góorgóorlu ci julli guddi lu am tuyaaba la lu am dayo la moom julli guddi wallahu taala alam